xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Seydou Gassama di njiitalu Amnesty International ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di tontu journal yi wax que ne kii di président Macky Sall bu fekkee ne présenté na candidature am ngir daal di jiite kuréel gii di ONU am na ay sens ngir li ni mel daal di antu si li ni mel kii di Seydou Gassama ne ngir akub personnalité politique mën a daal di jiite kuréel gi ñu dippee ONU ne kookee faaw mu daal di am akub image bu amul sikk au niveau international te ne pour nga am akub image bu ñàkk sikk au niveau international ne waroo daal di laale benn yoon ci luubal alal bi nga xam ne akub askan ñoom ñoo ko daal di moom te ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi ñëpp daal dinañu yëg rapport Cour des comptes bu wax que ne moom ak waa régime am dañ daan amal falsification de chiffres budgétaires waaye tamit ne président Macky Sall ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon mars daal di jeex ci juin 2024 ne ci événement politique yooyee boomoon nañ ci doomu réewu Sénégal yu bëri te ne régime président Macky Sall ñoom ñoo nekkoon responsable nee nag li ni mel dafa daal di entassé bu baax image kii di président Macky Sall ndax ne institution internationale yëpp dañ doon décrier nu kookee di président Macky Sall yore woon réewu Sénégal ne surtout ba kookee taxawee ne dafa rapporté élection yi que ne duñ ko daal di amal date buñ ko war a amalee mais si li ni mel ONU ci wàllu boppam dafa daal di intervenir directement envoyé akub délégation spéciale ngir ñu daal di saytu nemmeeku lu am ci réewu Sénégal te ne ñooñee bañ ñëwee dañoo digal kii di président Macky Sall ngir mu daal di jàpp dati élection yi si nu mu gën a gaawee ndax àndul ñoo kookee di président Macky Sall nu mu yore woon réewu Sénégal ne tamit kuréel gii di Union africaine ñoom i tamit envoyé woon nañ akub délégation spéciale te ñoom i tamit ba ñëwee ba jàngat terrain bi lu ñu waxoon kii di président Macky Sall moom mooy que ne mu daal di jàpp bés bi ñu war a amalee élection yi si nu mu gën a gaawee ndax ànduñu woon ak kookee di président Macky Sall nu mu yore woon réewu Sénégal donc ne ñu yaakaar que ne image du président Macky Sall dafa clean au niveau international ne ñooñee ñoo ngi nax seen bopp ndax kii di président Macky Sall am na ay plainte yi nga xam ne dañ koo teg ci ndoddam te ne moo ngi biir CPI donc ne image kii di président Macky Sall du akub image bu irréprochable si bi nga xam ne mun naa daal di nekk akub candidat bu sérieux bu mën a daal di jiital kuréel gi ñu dippee ONU. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.